Tidiane Diaw. mbirum dem beeg dikk bi la ñuy waxtaanee ak dawalkatu bus tata yi ñoom nag dañoo fas yéene grève ci diirub ñetti fan dooree ko tey ci altine gi Cheikh Tidiane. tey ci lënd bi lañ koy tàmbali soxna naata bus tata yi nara paralyser circulation bi secteur transport bi syndicat national des transports routiers bu Sénégal mi nga xam ne dafa affilié wu ci SNTS ñoom tamit ni dinañu leen gunge ci xeex boobu les chauffeurs yi teg ci table bi seeni revendication bokk na ci seen statut ñu xoolaat ko seen i payoor tamit ñu revaloriser ko ak i conditions de travail yi nga xam ne ni dañoo jàpp ni dafa précaire loolu tax ba chauffeur si tey jii ñu grève ñetti fan mel ni usagers yi ñu jël seen i matuwaay laata mu leen di gàllankoor. ñu waxtaanee ci mbirum Bibo Bourgi état bu Sénégal moom nag mi ngi wax yëf yi ni mu demee. état bu Sénégal nag dafa contesté dédommagement boobu nga xamee ni dañoo jàpp ni dañu ko war a jébbal kii di Bibo Bourgi ñoom daal dañoo weddi bépp règlement financier boo xamee ni war nañ ko mën a seq ak waajooju nekkoon na xaritu Karim Wade te nga xam ne dafa yóbbuwoon ji fii ci yoon. fële ca France ba nga xam ne cour de cassation bu France moom moo teg daan nguuru Sénégal ni na ko dédommagé ci lu toll ci 168,5 milliards bu francs CFA waaye ministère des finances ñoom weddi nañu loolu ni duñu ci dal benn yoon dégg ngeen ci sànq si sunu xibaar yi ci nasaraan kii di Dissa Préra ñu wax ci CBAO mbirum coowalu CBAO ak kii di Bocar Samba Dièye homme d'affaires boobu nga xam ni dañoo seqoon ab contentieux ñoom nag nee nañu yoon jox na leen dëgg banque bi war leen ndàmpaay ci lu toll daanaka lu ëpp fukki am milliards ci sunu koppar démb nag ki nga xam ni moom moo yor kàddoom di Famara Ibrahima Cissé doon janoog taskatu xibaar yi ñu teewlu ko ci micro Amadou Ba. expert bi bu mu defee compte yëpp xamal leen ni CBAO parce que expert bi buy liggéey day indi waa CBAO ñu toog na leen génne leen kayit yi indi Bocar Samba Dièye toog mu ne ko génneel kayit yi waa CBAO joxe ay kayit def seen argument CBAO joxe ay kayit Bocar indi ay kayitam joxe ay argument ñu jël yëpp tënk ko ci biir dossier bi comme moom xam-xamam dafa xarañ ci mbir mi mu génnee conclusion buy xamal juge bi ni CBAO mii moo ameel Bocar Samba Dièye lu toll ci 8 milliards waaw loolu bu mu amee ba justice joxe dëgg ñu yaakaar ne mbir ma foofu lay yem CBAO topp mbir mi di ko topp comme ay manigance ci ay manigance la ne mu yóbbu mbir mi ba CCJA ne ko lii atte woon naa ko mënatuma ko atte mu ne ko donc da ngay kase rapport d'expertise bi CCJA ne ko du ma kase rapport d'expertise bi parce que dafa tegu ci dëgg waaw juge bi ne leen comme yéen ci faux protocole ngeen sukkandiku ba nangu alalu góor gi dama leen di teg daan ngeen fay ko góor gi delloowaale ko alalam ci 11 milliards. Amadou Gueye ñu falaat ko ci boppu FNBS Fédération nationale des boulangers du Sénégal loolu am ginnaaw assemblée générale boo xamee ni moom jàpp na lépp dafa jaar ci yoon waaye ki mu ko seqaloon di Khadim Sylla moom moo weddi na lu ne mel moom Amadou Gueye weddi tuuma yooyu lee ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Paté Anne. ku ma xam ne ay caaxaan nekkuma si ay tappale nekkuma si élection AG bi ñu def man organisé wu ma ko FNBS fukki région ak ñeent la région bu nekk da nga indépendant yaay choisir sa ay délégué nga ñëw ñu def élection dans la transparence moo tax ñu indi suñu mbokk ivoirien yi nga xam ni ak benn UG mu def constat bi foofu amul transparence
mais nit ñi nag bu ñu ñëwee nag bëgg a nax nit ñi ëlëmbal nit ñi si affaire waaso ay affaire religion ay affaire localité. te élection bañ ko defee ba pare si 14 membres yi mais ñett ñu Touba lañ jógee te Tambacounda bi ma dëkk daanaka mais amuñu dara 0 la ñu am Matam 0 la am waaw kon kay foofu il faut amul transparence ngay xëccoo nag day xëccoowul poste président de poste premier vice président la doo xëccoo ñu gañe ko du seen nekk seen yu gañe ko kooku lu fi nekk ay coow. mu ngi noonu ñu wéy ba léegi ci xibaar yi Cheikh Tidiane Dia wax ci Madiambal Diagne mi présenté ab téere bu mu bind duppee ko Ousmane Sonko Adji Sarr l'histoire. moom njiitu avenir communication doon présenté téere boobu naata comme ni nga ko waxee nee na nag lim ci jublu moom mooy participer ci mbirum transparence maanaam gën a leeral teg ko ci ay fait yu leer dañ koy teewlu moom Madiambal ci compte rendu Habib Faye ak Ahmadou Ba. Madiambal ne la mu toog ngir bind téere gi yàggut wax ci coow li jëm ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko lu waral na sax titre bi wundu li ni mel. at yu bari maa ngi def ay chronique di artu ci loolu di ko dénoncer wax naa la ni la bu fekkee déglu nga li ma waxoon nii bi événement bi jéggi dayoo nag amee juin bi passé nga xam ne am nañ ci lu plus de 20 morts man nag nañ taxaw nag xalaat naa ni war naa mën a bind livre. rappeler Sénégalais lu xew indi leen ay éléments information moo tax ba def loolu. taskati xibaar bi ne moom dafa taxaw ngir défendre lii di réew mi waral na itam mu dikkaat ci ndénkaane ya nga xamante nit moom victime bi def na ko. xam nga ni Sénégal mosu fee toog homme politique bu taxaw ni président bi dama koy rey mbaa mu rey ma amul homme politique bu fi mas a toog ni nañu dem palais ba 200 000 jeunes génnee président bi nga xam ne dañu koo fal. amul homme politique bu fi taxaw ni bu ma bokkul élection du fi am kon kooku menace la ci république képp ka nga xam yaa ngi défendre république nag te jàpp naa ni bu demee boole sama bopp ci ñooñu war ngaa taxaw ni ko loolu nga fa wax duñ la bàyyi nga def ko. téereem bu bees bi moom Madiambal Diagne les éditions Le Quotidien ñoom ñoo ko génnee te lii bu anto liggéey goo xamante nit def na ci xarañteef waaye itam jël kàddu jox ko ña nga xamante nit ñoom la soxal ku ci nekk wax saw pàcc mu nekk fait divers goo xam ne taal na réew mi. dama ni lu mel nii ku koy bind doo fowantu da ngay teg la nga xamee ni que kat ku ko gis doo ci am loo ci mën a diingat moo tax am na ay journalistes yi xëy ni bi ma jàng bi ma ko paree dama leen ni xoolal leen ma lu ngeen ci xalaat ay juriste ay journalistes yu nekk Sénégal yu nekk bitim réew ki nga xamee ni moo nekk déclaration di Adji Sarr def na déclaration ba nga xamee ni transcrire nañ ko mu nekk ci livre bi ma paree avant may def imprimerie jàpp naa ne rafet na may yónnee ko par le biais de avocat ni ko kat livre baa ngi noonu xool leen ko bu ngeen ci amee lu ngeen ma ciy wax ngeen wax ma ko ci kooka teraanga la wala teggin la wala ab cër la ba nga xam ne jox naa ko. parce que defuma transcription ay interview Ousmane Sonko dama jël ay déclaration Ousmane Sonko xëy na déclaration publique ci seen i télévision ak seen i rajo ak journaux yi loolu moo tax defuma loolu. bile téere nag des nañ koy bind ci làkkum anglais ak ci wolof moom mi sos journal Le Quotidien xam ne li ni mel. ci wàllu football la ñuy wax ak Ligue 1 Génération Foot doon célébrer titre de champion démb fële ca Déné Biram Ndaw ci 24e journée bi ci digganteem ak Dakar Sacré-Cœur ñu daan leen benn bal ci dara bi bu Idriss Gueye bi nag nekk seeni ñetteelu titre de champion ñu dellu si ci résultat 24e journée boobu sax ak match yi nga xamee ni match couperé yu ci mel ni Linguère bu Snaps Linguère dem daan Snaps ñaari bal ci benn AS Pikine daanu ci kanam AS Douane benn bal ci dara muy ñaari résultats yoo xam ne dañoo am impact ci classement bi US Gorée daan Jàmbaar ñaari bal ci dara Génération Foot daan Dakar Sacré-Cœur benn bal ci dara Stade de Mbour daan Teungueth FC ñaari bal ci benn Sonacos daan Casa Sport ñaari bal ci benn ci classement bi nag
haut tableau bi xam nañ ko Génération Foot titre de champion waaye Casa Sport moom mooy représenté Sénégal ca Coupe CAF place su Jàmbaar loolu fédération sénégalaise bu football décidé ñu dem ci bas tableau bi foofu nag moom dernière journée bi dina métti trop ci ñeenti équipe maanaam 10e place bi ba 13e place bi benn poñ de différence moom moo fa am ce qui veut dire que ñoom ñëpp kenn mën na ci wàcc ci dernière journée bi fekk ji CNEPS Excellence muy donc Stade de Mbour AS Pikine AS Douane ak Linguère bu Saint-Louis Linguère nag moom moo ci gën a mal classé am 27 points. ñu wax ci wàllu football ba léegi ak Ismaïla Sarr moom ñu koy xaarandi ca Allemagne moom international sénégalais boobu nar a signé ca Olympique de Marseille loolu nag ñu ngi koy xaar ginnaaw su defee visite médicale am mu signé contrat juróomi at moom Ismaïla Sarr nekk fële ca Watford ñu jeexale ko naata ci wàllu basket ak préparation gaynde yu jigéen ñi ci afro basket bi démb dañoo daanu ci kanamu Mozambique 70-69 benn poñ moom moo leen taqale ca Kigali Arena gaynde yu Sénégal yi nag dinañu jongante waat ëllëg beneen match xarito ci seen diggante ak République démocratique du Congo lay am. compétition bi nag dina commencé ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet bi ba juróom benn fan ci weeru août. Merci beaucoup, cher Tidiane Diao. Vous l'avez certainement remarqué, quelques soucis avec l'infographie, toutes nos excuses. Suñu équipe yi ñu ngi ciy liggéey ngir ci kanam tuuti incha allah mu mën a ñëw gis ngeen information yi doon jàll ci suuf et tout cela dem na Chérif mënoo toog benn place yaa ngi yëngal sunu caméra bu leen fàtte ci kanam Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi buñ ci noppee Mouhamadou Ndour moom mooy